oustaz Mor Thiam asalaamaaleykum oustaz Mor. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Georges delloo naa la nuyoo ak ziyaara. jërëjëf oustaz Mor waaw tey loo ñuy baaxee ci yóbbalug bés bi yóbbalug alarbag tey gii nii fukki fan ak ñeent ci weeruk safar. waaw Georges comme ni nga ko xamee yóbbal bi ci màggal gi niñ ciy demee ndax ñoo ngi ci safar gi te ci safar gi dafa am thème bu jëm ci màggal gi boo xam ne dafa dellu si ci alkasbul xalaal te mooy utin wu yàlla daganal yonent bi nag ne woon na jamono ngi ñëw nit ñi duñu seet ni ñuy amee fu ñuy amee ndax neex na yàlla wala naqari na yàlla dañuy xët rek pour am loolu nag musiba la boo dee def noonu dafa am ay conséquences yu ci nekk mooy boo dee wutin wu neexul yàlla li muy jëkk a def mooy day couper sa connexion sa diggante ak sa borom soo nee yàlla may ma yàlla du la may amuloo dara looy defal yàlla ci alal jooju ba yàlla nangu ko yonent bi am na kenn ko wax ne ko ñaanal ma yàlla lu ma ko ñaan mu may ma ko mu ne ko góorlul ci di vérifier li ngay lekk kon nañu góorgóorlu di utin bu lew nag mooy xëy teel di xëy fa nga war a xëy di def liggéey bi na nga ko war a defee ba noppi boole ca di liggéey loo xam ne yàlla daganal na ko ba noppi ngay lekk lu yàlla daganal loolu mooy utin wu dagan ak ya ca togu yëpp